rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokk julit yi ñoo ngi nuyoo, ñoo ngi ziyaara, di leen tattagal, di leen balu xaq. Tabarakallahu, xanaa rek di ñëw ci lu gàtt, ci fàttali toujours ma wax ko, demuñu tele, demuñu rajo. Kon nag lii ci lañ mën a tabarakallahu di jotal yi ñuy jotal. Su ko defee tabarakallah, tabaski baa ngi ñëw. Te suñu waxee tabaski ci Sénégal, tabarakallahu concurrence bi dafay bari lool. Gën a rëy la xar gi, dafay bari lool. Ñaari soxna laa yor, ñaari xar, dafay bari lool. Dangay gis ku yor benn soxna, ñëw ne soxna si xar maa ngi noonu, dafay bari lool. Te tabaarakallahu, képp kenn ci ñii ma wax ñépp, borom kër gu góor geeg gu jigéen gi yépp, xar daf leen a war ci kaw bu nu ko amee. Kon tabaarakallahu, foofu sax garaawul, waaye pokkari bi xar moo xam na ne ni tol na ne nag nga dem di ko jënd, te yaa ngi bàyyi ci sa ginnaaw ñoo xam na ne tey mënoon nañ cee am ay xari xar. Mbokk yi, loolu pokkare la, loolu du yàlla, du yonent bi. Léeg-léeg nga am ñoo bàyyi sa gannaaw, tey mbokk la ñu doon, xarit la ñu doon, dëkkandoo la ñu doon, nga jël groupe xar dem yóbbul sëriñ bi, dem yóbbul sëriñ bi. Wala nga dem di maye ci àll ba di jaay man damaa baax. Su ko defee mbokk yi yooyu yépp pokkare la. Gis ngeen yàpp wi, yeex yi, deret yi, suñu borom soxla wu ci dara. Lan la ci soxla? Taqwallah. Waaw, xam na ne rek sama jambi kat ragal na ma, bàyyi na ma xel. Su ko defee nag yow nga bëgg koo def am pokkare, ñu naan diw mooy borom xar yi, mooy dagg buumu gàcce yi, te fekk ne ña nga ko jox yàlloowunu ko. Mbokk yi, yërmande, yërmande sunu borom day. Ni mu bëggee, ni nga bëggee suñu borom yërëm la, nu ko raw la bëgg nga yërëmee ko jambi. Kon tabaarakallahu, yërmande gi nañ ko tàmbalee ci biir kër gi, yërmande gi nañ ko tàmbalee ci koñ bi, yërmande ji nañ ko tàmbalee ci dëkk bi, bala ñoo génn di dem beneen koñ wala beneen kër wala beneen dëkk. Mbokk yi, ba ci noonu aj màkk gi, contrôlé tuñu, vérifié tuñu xaalis bu mën a dem màkk ak bu munta dem màkk. Dangay nekk ci fo ba bee jaaw ci di ci dem màkk. Loolu xam ngeen ne yaakaaroo, te sax bu fekkoon ne danga cee nekk ba dem màkk, ñëw soppi sa jikko, soppi sa jëfin, sax ñu ne waaw. Waaye boo ñëwee yaay gën a tabaarakallahu ratax laalu. La muus waxoon rek, màkk day soppi na tur waaye soppiwul jikko. Dafa war a soppi sa jikko, dafa war a soppi sa jikko nag. Kon daal mbokk yi, ala kulli xaal yii mënuñ ñàkk, ala kulli xaal ñu di ko dénkante, ñu di ko dénkante, ñu di ko dénkante. Nañu dimbalante li wajhillahi ta'ala. Sunu borom de ko xeetali ab jaamam bu ëllëgee ba ñëpp daje, di nga bëgg mu xeetali la, su boobaa dina la xeetali. Waaye boo xeetaliwul ab jaamam bu ëllëgee di nga bëgg mu xeetali la, te suñu borom du la xeetali. Kuy xeetali nag dañ lay xeetali, waaye ku dul xeetali kenn du la xeetali. Mbokk yi, loolu mooy kàddu yi. Hadha billahi tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.